رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد رسول الله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون هو الذي قاد السفينة الحائرة إلى ساقي رب العالمين هو نبي الهدى ونبي الرحمة اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وقدوتنا وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد فخطبتنا اليوم ستدور حول الكليات الخمس. الكليات الخمس مقاصد الشريعة الكبرى هي الغايات التي جاءت الشريعة لحفظها على الأحكام التي تدور حولها. أصلها من استقراء العلماء لنصوص القرآن والسنة. mbokk jullit yi ginnaaw bi ñu santee borom bi tabaraka wa taala borom boobu nga xam ne moo méngoo ñu baax ñu seeni mbir ñoo ngi seede ni amul benn buur bu nuy jaamu ku dul yàlla kenn du ko bokkaale kenn ñoo ngi seede ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla tànn yónni ko mu nekk yonent bi mujj si yonent yi. yonent boobu moo ñëw fekk gaal gi gëlëm te muy àdduna bi mu wommat ko teg ko si yoon wu jub ba teeral ko si tefesu borom bi. yonent boobu mooy yonent bu njub mooy yonent bu yërmande mooy ki nga xam ne moom la yàlla tànn si mbooleem mbindeef yi. yàlla na nga dolli sa xéewal ak sa mucc si yonent boobu ak ay saxaabaam ak képp koo xam ne ni yaa ngi tënku si alquran ak sunna ba bis penc. mbokk jullit yi suñu xutba tey dañuy ñëw si li ñuy tuddee alkulliyaatul xams. alkulliyaatul xams buñ ko bëggee firi mooy les 5 principes universels de l'islam. loolu mooy alkulliyaatul xams. wala nga ni les 5 objectifs fondamentaux de la charia. dafa am juróomi mbir yoo xam ne nii charia da ko tëral tuddee ko kulliyaatul xams pour juróomi mbir yooyu muy ay loi yu l'islam teg pour muy sàmm li nga xam ne moom mooy dundu doomu aadama. dundu doomu aadama boobu nag juróomi mbir yooyu moom dinañ ko tudd benn par benn. bi si jëkk mooy xifzu diini, bi si tegu mooy xifzu nafsi, xifzul aqli, xifzu nasli wal ardi, xifzul maali. juróomi mbir yi mooy juróom yi nga xam ne tudd nañ ko léegi nga xam ne mooy fondamentaux de la charia tëral ko. mooy waxtu diine, sàmm diine. bu ñu waxee nag sàmm diine kenn du si dugal lu si bokkut, kenn du si wax lu si bokkut, kenn du si wax loo si warut a wax. ñu utal ko benn loi teg ko ne képp ku def lii si biir diine yow yoon day dal sa kaw. l'islam da lay yar. loolu nag amagul ko. luy sàmm diine ji diine l'islam moom kenn sàmm ko fii moom
ndax lu waay neex wax ko léegi ci lislaam, lu waay neex wax ko yàlla, lu waay neex wax ko yonent bi. te ñooñu su doon tey dañuy wax ni institution, xam nga léeg-léeg dañuy wax ne président moom institution la, kon kenn warut a wax ci deram loo warut a wax. institution bu lislaam mooy yàlla ak yonent bi. jamono boo tuutalee yàlla wala ay mbiram wala yonent bi nga sabote ko wala ay mbiram, mooy yaa ngi laal institution bu lislaam. bu boobaa lislaam dafa war a teg loi yu lay yar. ñaareel bi mooy wattu bakkan. lislaam dafay sàmm sa bakkan ak bakkanu doomu aadama yi, tegal ko nag ay garde-fou yoo xam ne nii kenn du ko jege. ñetteel bi mooy xifzul aqli, sàmm sam xel. sa xel mi du lu la neex nga jëmale ko. lislaam day ñëw di teg loo xam ne nii day sàmm sam xel. beneen bi mooy sàmm li nga xam ne mooy askan wi. bu ñu waxee askan wi nag mooy ni ñuy amantee doom, naka la war a tëdde, loolu lislaam daf koy sàmm ba kenn du ko defee nu mu la neexee. waaye day sàmm it deru doomu aadama ba kenn du ñëw léeg-léeg di tuumaal nit di teg ci deram loo xam ne nii jaaduwut. waaye juróomeel bi nag mooy xifzul maali, mooy wattu alal ji. maanaam alali jullit yi, alali askan wi, lislaam dafay teg ay loi yu koy sàmm. juróom yi moom la sharia bi tuddee al kulliyatul xams, te ma waxoon ko léegi muy les 5 principes universels de l'islam. juróom yooyu bi ci jëkk si la ñuy tàmbalee. li ñu namm si wattu diine mooy wattu pas-pasu jullit bi ak xeeti jaamu yàlla. maanaam pas-pasam mooy mu gëm yàlla, gëm yonent bi, gëm julli ne yàllaa ko santaane, gëm woor, asaka ak dem Màkka. juróom yi benn bu mu si sabote wala mu wax ko naka sunu noonu, lislaam daf koy yar. ndax bu boobaa li nga xam ne mooy cosaanu diine lay sabote. te léeg-léeg muy dégg koy sabote julli. gis nga léeg-léeg sax théâtre yi gaa yi di si def si julli di sabote julli. même loolu sax bu fekkonte ni dafa am luy sàmm diine nekk fii, kenn sañu koo def. juróom yooyu dañ ko war a sàmm. koor noonu kenn sañu ta wax naan koor amul solo, déedéet. asaka kenn sañu koo bañ a génne wala nga bañ koo gëm te fekk ni yow condition yi daje na si yow. maanaam condition wu asaka léeg-léeg nag nga gis kuy génne asaka te condition yi dajewul si moom. masalan dama la jox misaal rek. soo dencee alal si banque bi at ba at mi fekk si ko mu mat 650 000 rek asaka war na si, parce que mat na nisaab, war nga see génne asaka. waaye ki nga xam ne moom salaire la am, salaire am boobu su ko fayi ko balaa weer wee dee salaire am boobu jeex, kooku faqiir la, kooku dañ ko war a jox asaka. l'islam dénkaane ñu gëm yàlla waaye ñu wéetal yàlla. julli it li si nekk kenn waru ko sabote. ma jox leen misaal comme ki doon wax bu yàggul ni wax laa ilaha illallah wóoru. xam nga kooku dafa bokk si l'islam war a garder, ndax laa ilaha illallah mooy li lay dugal si l'islam. laa ilaha illallah, amul benn buur bu nuy jaamu ko dul yàlla. même kuy tuub sax loolu lañu lay waxloo, ashhadu an laa ilaha illallah, nga mën a dugg si l'islam. wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. mais yii bu amee ku ñëw di ko sabote, kooku l'islam daf koy war a wu duma ko ba bu ëllëgee keneen du ko xalaat. allahu akbar jaruta wax, te muy li nga xam ne moom moo lay ubbil yow nga dugg si julli. feeg neewoo allahu akbar kabaruk armal mën a goo dugg si julli, te julli nekk bopp l'islam. kon loolu ku ñëw di ko soofantal,
yaa ngi soofantal lenn si yi nga xam ne moom mooy principe de l'islam. loolu nag lislaam dafay teg ay garde-fou yoo xam ne nii yi ku wax lii wala nga def lii ñu yar la waaye ndax ñun am nañ ko déedéet. moo tax lu neex la waay di wax si l'islam, lu neex la waay di wax yonent bi. yàlla nag moom léegi moom la ñu def morom. l'islam fexe ba asaka ñu koy génne. gis nga tey bu ñu organiser woon asaka rek si fii si réewum Sénégal ak ñi fi nekk si ay milliardaires mu am fu ñu koy dugal asaka rek mën naa régler problème mu réew mi. asaka rek laa wax mën naa régler problème mu réew mi. jafe-jafe yi fi am asaka mën na koo régler mais asaka da ngay gis koo xam ne nii da koy génne daal di jël 1 million tas ko def ko ay 5000 bu ko defee ñuy wër ay grand place joxal diw 5000 joxal diw 5000 joxal diw 5000 joxal diw 5000 loolu du asaka. noonu kenn du ko génne asaka. asaka day ñëw régler benn problème boo xam ne nii problème bu rëy la. masalan tey da nga am 1 million bëgg koo génne asaka, am na ku dëkk fii am na boru lu tolloog 800000 si luyaas te dañ koo nar a génne ici ñëw taxaw 1 million boobu jël ko jox ko moom parce que mu nekk asakaam léegi nga génneel ko problème. asaka noonu lay ñëw di régler ay problème. beneen bi mooy xifzu nafsi, mooy siyaanatu nafs. المقصود بصيانة النفس أي حياة الإنسان من القتل والإيذاء والهلاك. كيف حفظه؟ الشريعة نهى عن القتل والانتحار. moo di ne l'islam day ñëw di ñoŋal bakkanu doom aadama si rey wala lor ko wala alak ko. da koy ñoŋal ba kenn du ko foye, kenn du ko rey. moo tax mu teg ay loi ne ku rey nit lii lañ lay teg, ku rey nit lii lañ lay teg, ku rey nit lii lañ lay teg, ba ñëpp xam ne lii la l'islam wax. loi yi l'islam wax bu ko defee bu ñu ko appliqué kenn dootu rey nit. xam ngeen loi yi l'islam teg si ku rey nit bu ñu ko appliqué woon dootoo déggati ku rey nit. waaye rey nit moom Sénégal moom dafa mel ni weñ gu ñuy rey rek. ku la neex rey nu la neex nga reyee ko. ñaari baat ngay wax ak nit mu dem gàddu paaka ñëw jam la nga dee ñu naan moo ko rey. loolu boo gisee mu am moo di ne dañoo ñëwul si li l'islam wax. doo ko lor it doomu aadama doo ko lor nga jikki-jikki daal di koy menacer jam ko déedéet, wala nga koy alak déedéet. l'islam dalay tere loolu. naka la ko l'islam tere? l'islam dafay ñëw jëkk laa wax ne yow bul rey sa bopp. wala taqtulu anfusakum, bul rey sa bopp, bul xaru, mooy al intixaar. yonent bi wax ne képp koo xam ne nii dangaa xaru gasal nga sa bopp pax si safara. yonent bi ne yàlla daf koy wax ne baadara ni abdi fa baadartuhu ila naar, sama jaam bi day yàkkamti na ba rey boppam dama koy yàkkamtee dugal safara. kon alquran l'islam dafay sàmm yow sa bopp ba doo rey sa bopp yow. ba pare nag mu ñëw nag ne man qatala muminan mutaamidan fa jazaauhu jahannama, ku rey ab jullit bu gëm yàlla yow safara mooy sa kër. xam nga loolu su ko l'islam waxee ki gëm yàlla moom dina moytu ni koo rey, mais ki gëmul loolu nag, ki ko gëmul nag l'islam ni kon xaaral ma teg benn àtte. comme que yow gëmoo ni boo reyee nit te tey ko da nga dem safara, xaaral ma ñëw tegal la àtte boo xam ne nii fii si àdduna lay nekk, muy qisaas. qaala tabaraka wa taala ya ayuha allazina amanu kutiba alaykum alqisaasu alqatla alxurri bilxurri walabdu bilabdi walunsa bilunsa faman ufiya lahu min axihi shay'un fattibaaun bilmacrufi wa adaaun ilayhi bi ixsaanin zalika taxfifun min rabbikum wa rahma faman ictada bacda zalika fa lahu azabun alim. yàlla ne yéen ñi gëm yàlla
teg naa benn àtte mu ne ku rey nit gor bu reyee gor nañ ko rey, jaam bu reyee jaam nañ ko rey, jigéen bu reyee jigéen nañ ko rey. koo xam ni nag dafa jéggale nag si mbokkam loolu na si teg njëkk. maanaam masalan tey nit ki dafa rayoon sa doom wala mu rey seen baay si masalan ñu ñëw ba war koo àtte ba war koo rey, ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi ko jege bu doon baay bi ñu ne doom bi daal di ñëw taxaw ne àttekat bi ñun de ñun ñooy njabootu kii nu rey waaye ñun kii ko rey baal nañ ko, bu boobaa kenn du ko rey. waaye bu ñu ko baalul dañ koy rey te nee na soo ko baalee it nag si teg njëkk. gis nga islam ni mu organisé moo tax man bu ma gisee kuy bañ l'islam di àtte damay wax ne yow da nga xamul l'islam rek. xam nga ñun ñàkk koo xam moo tax léeg-léeg ñeen di wax naan islam rey nit waaw rey nit kan la islam di rey? kan lay rey? ki rey nit kay lay rey. te loolu ba amoon rey nit dafay jeex tàkk. yàlla ne si alquran ba tey wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi, man yàlla farataal naa dogal naa bind naa teg naa ni bakkan rek ko koy wecc. anna nafsa bin nafsi, dangaa rey bakkan bi moo koy wecc. yow mi ko rey sa bakkan la ñuy jël. wala ayna bil ayni, dangaa ñëw nit ki yaa ko tooñ dóor ko si bët bi neew yi wala nga jam ko si bët. l'islam ne duñ la bàyyi yow nga am ñaari bët moom muy am benn bët. bëtam boobu nga fuq yow dañuy fuq sa bët. te loolu mooy atte bu jub. wala ayna bil ayni wal anfa bil anfi, bakkan dangaa dagg bakkanu nit ki nañ dagg sa bakkan. wal usna bil usni, dangaa dagg noppam nañ dagg sa nopp. wa sinna bi sinni, même dangaa damm sax bëñam nañu damm sa bëñ. wal juruhi qisaasun, danga koo jam paaka waaye deewul ñu faj ko, dañuy xool moom paaka bi centimètres yi mu dugg si yaram bi ñu natt lu toll noonu ñu ñëw jam la ko yow it. waaye duñ la rey nag parce que bi nga ko jamee deewul dañ koy faj ba mu wér. yow nag ñu daal di lay jam, maanaam mitit boobu mu yëg si paaka bi yow it di nga ko yëg. moo tax alxuraan ni wal juruux, jam-jam yi qisaasun dañ koy natt. moo tax alxuraan ni ñu nag bu ngeen bëggee am jàmm nag lii ma wax moom ngeen di def. walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab, su ngeen bëggee am jàmm alxuraan nee na yàlla nee na ñeel na leen si atte yii ma teg nii ma ko waxe bu leen si yokk bu leen si wàññi. su ngeen bëggee am dund gu neex nag yéen ñi am xel lii ngeen di def. waaye ñun bi ñu ko bàyyee est-ce que am nañu jàmm? ah déedéet. di barki dem rek ngeen dégg ñu ni xaw ma benn chinois dañ ko fekk si këram rey ko. ay indien ñu fekk leen seen kër rey leen. lan moo ko indi? est-ce que loolu jàmm la? du jàmm. ngay dawal sa oto ñu baare la rey la nangu li nga yor, est-ce que loolu jàmm la? même sa biir kër sax amoo sécurité, est-ce que loolu jàmm la? kon alxuraan nee na su ngeen defee lii am jàmm, waaye feek defuñu ko duñu am jàmm mukk. kulliyaatul xamsi yooyu il faut ñu bàyyi ci xel. yii nag kulliyaatul xamsi yi jullit yi am conscient dañoo war a daje ne lii kulliyaatul xamsi yii ñun jullit lañu, yéen waa réew mi dañoo bëgg seen assemblée lii nan ñu ko wooteel ba képp ku fi defete lu mel nii yoon dal sa kaw. ku rey ci nit ñu rey la. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallama taslima. alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa allah wali salihin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana muhammadan rasulullah arsalahu llahu bilhuda wa dini lhaq liyuzhirahu ala dini kullihi walaw kariha almushrikun.
أيها المسلمون ما زلنا على ترتيب كليات الخمس mbokk julli di ginnaaw bi ñu santee borom bi tabaraka wa taala borom boobu nga xam ne moom méngoo ñu baax ñu seeni mbir di seere ni yonente bi moom la yàlla yónni te mooy yonent bi mujj si jamono yonent dootul am ginnaawam mbokk yi ba léegi ñoo ngi si juróom yooyu ñu leen waxoon ñetteel bi mooy lan mooy xifzul aqli wattu sam xel siyaanatul aqli min kulli maa yuxiibuhu aw yufsiduhu kayfa yakunu zalika naha an kulli muskirin wa muxaddirin mooy wattu sam xel wattu xel bi nag mooy dañuy tere lépp loo xam ne nii dana yóbbu sam xel wala lu koy yàq maanaam nit ki dem ba dootul ànd ak xelam moo tax lislaam tere sàngara ne bu ko kenn naan ak lépp luy xeeti drogue moo tax alxuraan ni ñu yaa ayyuha allazina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuuhu yéen ñi gëm yàlla ñu ne kon ñi gëm yàlla yàlla di waxal sàngara wal maysir ak xeeti carte yépp nag xeeti carte yépp mooy maysir loterie nationale jooni jooni xoos ak tur bu mu mën ci am wal ansaabu wal ajlaamu maanaam dem di xërëmtu di dem si xërëm yi di dem si seetkat yi mu ne yii yépp sobe la lu bon la lan la si alxuraan teg fajtani buuhu bàyyi leen ko kon yow mi gëm yàlla diñ ko bàyyi yow mi gëmul yàlla doo ko bàyyi bu boobaa nag soo ko defee am na yar yu la islaam di dóoru ñeenteel bi si kulliyaatul xams yooyu ñu waxoon muy les 5 principes de l'islam mooy wattu an nasl mooy njur maanaam njaboot ni nuy amee doom ni nuy sëye l'islam day ñëw organiser ko teg ay loi ni lii ngeen di def ku ko jéggi l'islam daal sa kaw moo tax yàlla digle nañu sëy pour mën a fonder famille yàlla borom bi tabaraka wa taala ni wa in xiftum allaa tuqsitu fi lyataama fankixu maa taaba lakum min annisaai masna wa thulaasa wa rubaa fa in xiftum allaa taadilu fa waaxida alxuraan ne su fekkente ni da ngeen a ragal ne du ngeen maandu si jirim yi na ngeen takk fankixu waa lu ngeen di takk maa taaba lakum li nga xam ne dafa sell si yéen waa ñan la waaw ndax ku góor ki yow dañ la ni sëy la góor takkal góor islaam ne fankixu ma minan nisaa si jigéen ñi xam nga alxuraan mënoon naa wax rek ne fankixu yem si kon bu boobaa mbir mi du leer sëy leen kon góor mën naa dem di sëy ak góor jigéen di sëy ak jigéen mais dafa ne minan nisaa si jigéen ñi laa leen wax de góor du sëy ak góor jigéen du sëy ak jigéen góor jigéen lay sëyal loolu laa leen wax minan nisaa ñu ni ko waaw jullit bi nag moom ñaata jabar la war a am yem si alxuraan ni mas naa man naa am ñaari jabar su ko bëggee te man ko wa sulaasa ñett su ko bëggee te man ko wa rubaa a ñeent su ko bëggee te man ko alxuraan daal di taxaw foofu kon ku romb ñeenti jabar takk juróomeelu jabar juróomeel ba juróom-benneel juróom-ñaareel ba sa kaw ñoo ñëpp da ngay njaaloo ko waaye légal mu si lislaam ndax alxuraan si ñeent la wax
mu ne su ngeen ragalee maandu nag ni si biir ñeenti yooyu bu ma amee ñaari jabar duma maandu seen biir léeg-léeg may jox kee lu ma dul jox kee mu ne su fekkente ni mënoo maandu yemal si benn bu fekkee da ngay indi soxna yi si biir kër gi di leen gënale mënoo maandu si ñoom léeg-léeg nga làqatu dem ànd ak kee te kee du ko yëg léeg-léeg nga defal kee loo xam ne nii kee du ko yëg te ñoom ñépp ñu war a yem mu ne su fekkente ni yow loolu munoo ko alxuraan ne la kon yemal si benn foofu rek la alxuraan waxee ni yemal si benn léegi nag léegi alxuraan bëgg a leeral loolu sëy góor ak góor maanaam góor ak góor dañoo war a teg loi yoo xam ne nii ku ko def ñu teg la daal diis bu dee nag lislaam nag moom dalay rey moom lislaam moom loi moom dalay rey ndax yonent bi moo waxoon ne uqtulul faaila wal mafuula bii maanaam bu ngeen gisee ñuy def jëfu nitu lut ya iza raaytum man faala qawmu luutin faqtulul faaila wal mafuula bu ngeen gisee kuy def jëfu nitu lut ya na ngeen rey ki nga xam ne moo koy def ak ki ñu koy def maanaam ki féete si góor ni moom mooy jëkkër ji ak góor gi féete ni moom mooy jabar ji alxuraan nee na nañ leen boole góor ñépp rey moo tax keroog alxuraan wax ne waaw a innakum la taatuuna rijala shahwatan min duni nisaa bal antum qawmun musrifun waaw ndax yéen da ngeen di ñëw di dikke góor ñi góor naan day takk góor wala góor di sëy ak góor di wut si moom bànneex ba pare ngeen bàyyi fi jigéen ñi ngeen war a takk alxuraan ne bal antum qawmun musrifun yéen yéen nit ñu bon xool ni ko alxuraan la yéen ñi nga xam ne da ngeen di góor ak góor dañuy takkante ngeen gis ko ba ko fee bàyyi jigéen ak jigéen noonu ngeen gis ko fi ba ko fee bàyyi ngeen maanaam góor ñi bàyyi fi jigéen ñi loolu yëpp ngeen gis ko ba ko fee bàyyi alxuraan nee na yéen a bon waay bal antum qawmun musrifuun kon loolu ku koy aar yaa ngi aar li lislaam wax ni nañ ko aar wa qaala aydan wa luutan iz qaala li qawmihi ataatuuna alfaahisha maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin waaye yéen ndax da ngeen di ñëwee ñaawteef góor ak góor di sëy jigéen ak jigéen di sëy te loolu am na lesbiennes yi diggante jigéen ak jigéen la moom la l'islam bi tuddee al musaahaqa alxuraan ne yéen lu bon lii ngeen di def kenn mësu koo def ci àdduna kon loolu dafa bokk ci juróomi ponk yi l'islam di sàmm juróom yooyu bokk na ci al irdu maanaam sàmm deru nit ki moo tax l'islam teg ay atte muy xaddu zina ku njaaloo nañ la dóor téeméeri yar te nañ ko defee ci mbooloo ma azani wa zaniyatu fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jaldatin njaalokat bu jigéen ak bu góor buñ leen jàppee te mu leer nañ leen dóor téeméeri yar te buñ ko def nag si foo xam ne nii dañ koy nëbb nañ ko def sa mbooloo masalan tey su fekkonte ni loi boobu tey ñun suñu loi yi may nañ ñu ko ku njaalo ba ñu gëstu ba mu leer ni kii kat dafa njaalo kii la njaaloo nañ ko dóor bu amoon si quartier bi bu boobaa jumaa ju nekk da ngay am autorisation ku ko def si quartier boobu nu ko dóor ñu ne tey di bu ñu jullee jumaa pare am na ñaar ñu fiy dóor dañoo njaaloo na ngeen toog bu ñu jullee jumaa pare ñëpp toog
ñu teg leen si kanam sëggal leen di dóor di compter ba mu nekk téeméeri yoon bu dee koo xam ne nii amul jabar. waaw loolu yaakaar ngeen ni bu ñu ko defoon gàcce googu ndax est-ce que keneen dina ko xalaata def? déedéet, ndax gàcce googu nit attanu ko. l'islam dalay teg loo xam ne nii du yow rek a tax, mais ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi si biti te defaguñ ko ñooñu lay tere pour ñu bañ koo def. mu ne alxasfu tuumaal nit nga tikki-tikki rek tuumaal nit, xam nga loolu léegi dafa yomb léegi. diw njaalokat la, diw ba mu demee si béréb sàngam njaaloo na fa, diw def na nangam. léegi loolu dafa yomb, lu nekk diw violeur la, diw nangam la. lislaam ni nag loolu moom duma ko seetaan ngeen koy foye, ndax képp ku jiiñ nit ni ko dangaa njaaloo yow moom lii danga ma ko indil wala dinaa la duma. wallazina yarmuuna almuxsanaati summa lam yaatu bi arbaati shuhada fajliduuhum samaniina jalda wala taqbalu lahum shahadatan abadan ulaika humul fasiqun. alxuraan ne ñi nga xam ne dañuy tuumaal ay gor yu baax, tuumaal leen njaalo te mënuñoo indi ñeenti seede yu ko fekke. maanaam yow tey nga génn si journal bi rek wala ñu invité la rek si rajo bi wala si benn plateau nga ne diw njaalokat la, moo njaaloo diw, xam nañ ne dafa njaaloo, dañ lay woo ni la léegi est-ce que am nga ay seede? nga ne ah déedéet aw maa man kay damaa wax noonu rek, damaa dégg ñuy wax noonu rek. alxuraan la nag dañ lay duma. gis nga ni ñuy dumaa woon ki nga xam ne dafa njaaloo noonu lañ lay dóoree si kanamu mbooloo mi juróom-ñetti fukki yar. te indi ko fekke jafe na de, ndax da ngay indi ñeenti seede summa lam yaatu bi arbaati shuhadaa la alxuraan wax. ñeenti seede yooyu kenn ku nekk fi ngay jóge bokkul ak fi sa morom di jóge te du ngeen yëgante. kee day jóge fële ñëw yem si, keneen kee jóge fële ñëw yem si te yëgantewu leen bi ngeen di ñëw, keneen jóge fële ñëw yem si, keneen jóge fële ñëw yem si ba mu nekk ñeent. gis nga boo indi woon ñett yu ne man maa ko fekke te mënoo am ñeenteel bi sax lislaam da lay dund. xam nga tax lislaam def loolu? dafa bëgg a sàmm deru doomu aadama, ndax léegi-léegi deru doomu aadama soo ko xasee ba yàq. seetal ku ñu waxoon fii papaam njaalukat la, ñëpp di ko xoole. doom jooju naka lay mën a nekkee ci quartier bi? dafay xat, da ngay yàq àddunaam. xoolal jigéen, surtout nag jigéen, tey boo tuumaaloon fii jigéen ñi dafa njaaloo, yàq deram, benn ku ko bëgg a takkati dootoo ko wóolu, yàq nga àddunaam. lislaam nag pour nga bañ a yàq nit ki àddunaam, yàq deram, da ciy teg ay sanction yu diis. alxuraan ne waaw yéen walaw laa istamictumuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi hada subhanaka buhtaanun azim. alquran ne waaw yéen teewoon yéen bi ngeen déggee ñu ne diw dafa njaaloo, bi ngeen ko déggee yow dégg rek ngeen si am de. alquran ne waaw yéen teewoon ngeen ni ñun lii du ñu si wax. xoolal li la alquran sax ñun nag xam nga lan mooy suñu problème mooy ñun parloo ak politique daf ñoo yóbbu ba léeg-léeg bu ñu alxuraan ne bàyyi leen lii duñ ko nangoo bàyyi. te loolu baaxul ci jullit jamono bu la alxuraan ne nangam bu ko wax rek bul ko wax. te alxuraan nee nañu waaw yéen teewul bi ngeen déggee loolu ngeen ni loolu ñun suñu yoon nekku si duñ si wax. lu ngeen si waroon teg subhanaka loolu day rëy na waaye nag day haza buhtaanun azim, lii day ay fen la. alxuraan nee na loolu nga waroon wax. léegi nag nga ni alxuraan nee na dangaa war a wax ne lii ay fen la, nga ni déedéet alxuraan man du ma def loolu, dama naan loolu dëgg la. yaa ngi weddi alxuraan te yëgoo ko te yii yëpp xam nga lu ñu ci yóbbu parloo politique, bëgg nit wala bañ nit. lii yëpp moo nu yóbbu si léeg-léeg alxuraan ne bul wax nangam nga ni dinaa ko wax. bu boobaa nag yàlla nga lay xaar ëllëg yawmal qiyaam. juróomeel bi te si la ñuy jeexale
mooy xifzul maali. alquran day wattu alalu askan bi ba kenn du ko foye. al mumtalakaatu min addiyaai wa sariqa wa zulm, li nga xam ne askan wee ko moom dañ koy wattu te ñëpp si yem nag, ñëpp si yem. li commencé si njiitu réew ba ki gën a doyadi ñoom ñëpp ñoo yem si ni ñu war a wattoo alalu askan bi. moo tax alxuraan ne booy fàggu na nga fàggu lu dagan, mu tere sàcc, teg si ay sanction ni ku sàcc ñu dagg sa loxo. alxuraan tere riba, tere lekk alalu nit ñi si caaxaan, maanaam jël alalu nit ñi rek di ko lekk si caaxaan, fexe ba lijjanti alalu nit ki lekk ko si caaxaan. alxuraan nañu wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Umar ibn Xattaab si jamono moom daf daa def gouverneur bu mu mës a nommé ngay dem fa mu lay nommé danaan la yow sa salaire temps la, loo am si alal nga won ko ana say tool nga ni ko lii la. xam na li mu lay fay par weer. bu ñu demee ba moom gouverneur boobu mu koy toxal dañuy delluwaat sa alal jooju ak say tool yooyu xool ko ak sa salaire boobu ñu la daa fay ndax am na leneen lu si yokku wala lu si yokkuwul. Omar noonu la daa jëlee ay nit, moo tax moom si boppam daf ko daa def si boppam. Omar ibn Xattaab mës naa ñu dem guerre ba ñëw ñuy séddale yëre yi, xam nga moom dafa nekkoon nit ku njool te moom mooy amirul muminin te mooy jiite. bi mu solee boppam mu gàtt ko, léegi mu doomam Omar Abdullah ibnu Omar jël yëreem jox ko pour mu yokk ko si yëreem pour mu gudd. bi Omar yéegee si minbar bi daal di xutba ba wàcc ñu ni ko déedéet Omar, yére bi ñu la joxoon tolluwul woon nii, di nga ñuy wax lii foo ko jëlee, mooy amirul muminin foo ko jëlee. mu daal di woo doomam ni ko Abdullah ibnu Omar wax leen lii fi mu jógee. amirul muminin mu ni leen mbubu min ma séddoon man moom laa jox sama papa pour mu yokkee ko, ndax dafa moom mbubum dafa gàtt si moom te moom mooy amirul muminin te dafa war a jiite si jumaa ji wartu sol lu gàtt. ñu soog ko wax ne léegi kon moom alhamdulilah xam nañ kon lii ki fi mu jógee te mooy amirul muminin foo ko jëlee mu leer. bi nga paree lii it foo ko amee mu leer. Omar nii la doon doxalee te loolu nag sharia la ko jëlee. lii mooy kulliyaatul xams. boo gisee ñu indi kulliyaatul xams mooy les 5 principes de l'islam yii ñu indi ko mooy sharia la, l'islam daf ko indi ñu jëlee ko si alquran ak sunna. te jamono dina ñëw ñu war a maanaam nit jullit ñi dañoo war a xam ñoom seen sharia dañ ko war a xam. waruñu dañoo war a xam it lu ñu war a def ak lu ñu warta def ak lu ñu war a bëgg ak lu ñu war a bañ, dañ koo war a xam nan la ko l'islam tëralee. léegi nag soo ko xamee léegi sa digganteeg yàlla la, soo ko jëfee baax na, soo ko jëfewul baax na. yàlla yàlla ñu dégg topp. allahumma ighfir lana zunubana wa li abaina wa li ummahatina wa li ashyaakhina wa liman sabaqana bil iman. allahumma aslih zata baynina wa allif bayna qulubina wa hadina subula salam wa najjina min az-zulumati ila nur wa jannibna al-fawahisha ma zahara minha badan. allahumma ansur al-islam wal muslimin wa dammir al-yahuda wan nasara tadmira. allahumma ansur ikhwanana fi falastin wa ikhwanana fi sudan. allahumma ansur ikhwanana fi afrique du sud. allahumma ansur ikhwanana fi kulli makanin wa dammir al-yahuda wan nasara tadmiran. allahumma ansur al-islam fi falastin wa fi iran wa fi kulli makanin. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وأقم الصلاة.